tey dañuy waxtaane gént yi nga xam ne day firi wërsëg. boo ko géntee na nga xam ne sa wërsëg dana tijjeeku incha allahu taala, rawatina bu la fekkoon ci ay jafe-jafe wala ay soxla yu tar, xamal ne yàlla dana la ubbil sa wërsëg incha allah, ba bépp aajo boo am danga ko faj bu neexee yàlla. buñ ne wërsëg nag fii ñu ngi ci namu alal ju bari ak dund boo xam ne dana ànd ak bonheur incha allahu taala. gént yooyu moom lañ fas yéene waxtaane kon ci jotaayu firi gént bi ci seen émission Safina FM 98.2 firi gént, ngeen di ko am alxamis bu nekk 17h30 jàpp 18h30. da ngay woote joxe sa gént ci 88 628 10 95. ba nga nekkee ndaw amoo woon chance su jàng alquran wala xam sa diine, yow mi nga xam ne loolu dal na la te bi nga nekkee mag sa jot mayu la ngay dem di jàngi, wala attanoo loo jëlee ku lay jàngal si, occasion mi ngi nii ñu defal la muy jàng moo xam ne da ngay jàng lu méngoog sa jot ci whatsapp, muy ay vidéo yu ñu lay envoyé di la expliquer nga ciy jàng, nga xam ne saa boo taalee sa connexion da nga ko gis, ñu envoyé la ko nga jàng ba mokkal daal di tari. ci 1000 francs kese ngay fay, mooy inscription bi, chaque fin du mois tamit 1000 francs la. Daara Al Mounir indi la occasion boobu, toll na ci at léegi. ñi ci duggoon ñépp def ay témoignage ci gis gi nga xam ne gis nañu ci seen bopp, ci ñoo xam ne mën nañ cee liir, ñoo xam ne xam nañ ci seen diine ak ñuy jaamoo yàlla, loo xam ne mënta ñàkk ci ab jullit mu xam ko, ñoo xam ne tamit mokkal nañ ci ay saar defaraat ci seen alquran. occasion bi yow yaa ko moom, yow mi nga xam ne duggagoo, wooteel ci numéro yooyu ñu affiché ci 77 943 77 41 77 943 77 41, ñu boole la ci daara ji incha allahu taala. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokk yi ñuy teewlu te ñu teewlu fii ci Safina FM 98.2, ñu ngi leen di boole nuyoo bi ñu yàlla boole te mooy asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. di am mbégte ak bànneex dellu siwaat ak yéen ci seen émission firi gént, ngeen di ko am alxamis bu nekk 17h30 ba 18h30. ngeen mën a dugg joxe seen laaj ci wàllum gént ci 77 ci 88 628 10 95 88 628 10 95. waaye di nuyu suñ mbokku internet yu firi gént TV aussi ci YouTube ak ci TikTok ak ci Instagram yëpp, di leen wax kon loolu lañ fas yéene waxtaan tey incha allah. gént yooyu nag yi ci gën a fes ci yi nga xam ne day tegtale wërsëg mooy lekk ak ñam niki noonu tamit bokk na ci jël cadeau, maanaam nga gént nit jox la cadeau, dana firi lu ni mel. niki noonu tamit gént gis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci gént yi nga xam ne moo gën a dëgër ci yi nga xam ne day firi ne sa wërsëg dana ubbeeku. comme niñ ko waxee rek, ñam ci gént dana firi maanaam fàggu wërsëg, liggéey boo xam ne maanaam boo ca nekkee wërsëg dana la dikkal bu baax a baax a baax a baax, dana la jural ubbeeku. niki noonu tamit day dépendre ci gént gi ni mu tëddee tamit. mooy lan? bu fekkee ñam wi dafa nekk ñam woo xam ne ñor na waaye dafa sedd, su boobaa wërsëg wu dagan la te dana barkeel. waaye bu fekkee dafa nekk ñam woo xam ne ñam wu tàng la, nee na te neexul, nee na su boobaa dana nekk wërsëg woo xam ne wërsëg wu xaraam la, ndax ñaari wërsëg rek moo am, bu xaraam bi ak bu dagan bi, waaye lépp sa wërsëg la yow mi ko jël. Ibnu Sirayni wax na ne, nee na légume ci gént dana firi wërsëg woo xam ne wërsëg wu jëriñ la, wu am njëriñ la, wu barkeel la. ni nga xamee ne tamit firi wi bokk na ci gént yi nga xam ne dana firi wërsëg boo xam ne day ànd ak dund boo xam ne dund bu dal la, dund bu teey la, bu neex la. boo géntee di lekk firi wi xamal na da nga am lu baax,
mbégte tam dana la ñëwal. nee na bokk na ci gént yooyu nga xam ne dana firi wërsëg wuy ñëw mooy loo xam ne day wàcc ci kaw asamaan. lépp luy wàcc ci kaw asamaan lu demee ni ki taw nee na day firi wërsëg woo xam ne wu barkeel la. dana firi tamit yiw, dana firi yërmande. bu fekkee lay la, lay mooy boo xëyee léeg-léeg nga gis suuf si tooy te tawul. lay dana firi kon ay wërsëg yoo xam ne dana ñëw waaye ci ñëwin boo xam ne dafa yéex, xaar nga ko ba sonn waaye dana ñëw waaye day yéex a ñëw. bokk na ci gént yooyu nga xam ne day firi wërsëg nee na bokk na ci neige. neige par yenn saa yi day firi wërsëg ci yenn situation yi. nee na bokk na ci gént yooyu ba léegi maanaam ay xollit wala ay desitu légume bokk na ci gént yi nga xam ne day firi wërsëg ci selon li ngay yëngu. boo géntee ay xollitu légume wala ay desit wala ay xollitu fruit wala ay desitam day firi ay bénéfice ak ay njëriñ yoo xam ne danga ko am ci la ngay yëngu. hakaza niki noonu tamit gént gis ay suuf bokk na ci gént yi nga xam ne day firi ay yiw, day firi alal. waaye ndem lekkoo suuf sa nag, waaye ndax lekk suuf moom day firi ñàkk ci gént. nee na gént ñu jox la dara bokk na ci gént yi nga xam ne day firi wërsëg. imam Nabilisi, Cheikh Nabilisi wax na ne nga gént jël ay mbir kenn jox la ko, nit jox la dara ci gént, kooku day firi wërsëg, day firi lu baax loo xam ne dana la ñëwal incha allah jógee ci say xame wala ñi la jege wala ñi ngay jëflanteeg. ala kulli xaalin dana ñëw jógee ci ñeneen. ni nga xamee ne tamit nga gént jël dara dugal ko sa kër, kooku tamit day firi wërsëg. bokk na ci gént yi firi wërsëg nga gént ku génn àdduna jox la dara nga jël ko, day firi wërsëg woo xam ne maanaam doo am lenn luñ la ci toppee wala loo xam ne sax bokk la ci la ngay yëngu. wërsëg woo xam ne dana ñëw jógee ci beneen anam. moo xam yow mi gént ki génn àdduna jox la dara, lam la jox loo xam la wala loo xam ne xamoo ko. am na ñu ne tamit gént jël dara ci ku génn àdduna wërsëg la boo xam ne day sax, du nekk wërsëg boo xam ne day ñëw di jeex, waaye bu wërsëg la boo xam ne day sax ba faw, kon lu baax la. nee na bokk na ci gént yi nga xam ne dana firi wërsëg buy ñëw nga gént tenq loxo, maanaam tenq mooy fi ngay jàppee ci sa loxo. nee na kooku dana firi wërsëg. nee na nga gént tenq boo xam ne dafa tàlleeku, nee na kooku tamit dana firi ak dolleeku, dana firi tamit wërsëg boo xam ne danga ko fàggu. nee na tenq boo xam ne bu yaatu la, nga gént gis loxo bu yaatu, nee na tamit kooku dana firi wërsëg woo xam ne wu yaatu la. bokk na ci gént yooyu gént maanaam kaamilu alquran ñu jox la ko hadiya, wala lenn ci alquran rek benn xaaj wala yu mel noonu. bokk na ci gént yi nga xam ne dana firi wërsëg woo xam ne dana ñëw sax waaye du yàgg, ci anam bu gaaw lay ñëw. nee na ki nga xam ne dafa gént daal di jël kaamil wala mu gis koo xam ne daf koy jox alquran ci gént, loolu bonne nouvelle la boo xam ne dañ koy bégal ci ne wërsëgam dana ñëw te dana nekk loo xam ne lu màgg la, dana ànd ak ndimbalu suñ borom tabaraka wa taala. hakaza nee na bokk na ci gént yooyu nga gént gis or, for or. nee na kooku tamit dana firi wërsëg woo xam ne danga ko am ci loo xam ne du benn coono. bokk na ci yooyu nga gént for jamaa wala nga gis ko rek ci gént, dana firi ne danga am wërsëg woo xam ne doo ca sonn. bokk na ci yooyu tamit kon jamaa boobu day firi ne wërsëg wa dana ñëw ci lu gaaw tamit.
bokk na ci tamit nga gént daal di gas rek ndox daal di génn, wala nga dem foo xam ne ndox dafay génnee, nee na kooku tamit dana firi wërsëg woo xam ne dana yomb ak ay yiw. nee na ki nga xam ne dafa gént di mar dara, ngay mar lekk wala yu mel noonu, rawatina lu neex, kooku dana firi wërsëg boo xam ne dana ñëw ci façon bu gaaw a gaaw insha allahu taala. dana firi tamit ay mbégte ak ay bànneex yoo xam ne dana ñëw. bokk na ci gént yi nga xam ne moo gën a mën a tegtale wërsëg boo xam ne dana ñëw ci loo xam ne yàggul, nee na ndox, rawatina nag nga gént di naan ndox moo xam ne ndox mu set la. nee na kooku dana firi ne yow mi ko gént danga am wërsëg woo xam ne wërsëg wu barkeel la, comme ni nga xamee ne gént nag di naan ndox moo xam ne dafa nax wala dafa am salte, kooku dana firi wërsëg woo xam ne dana ñëw waaye dina la indil ay problème wala ay feebar wala ay tiitaange. nee na naan ndox ci gént nga di ko naanee ci bool bu mag wala kaas bu mag, kooku tamit dana firi wërsëg woo xam ne dana la dikkee ci ndono, maanaam alal boo xam ne danga koy donn. nee na bokk na ci gént yooyu nga xam ne dana firi wërsëg woo xam ne dana ñëw ànd ak alal ju bari. nee na Ibn Sirayni wax na ne bokk na ci yooyu nga gént xaalis wala weccet ci gént, alal ju jege juy ñëw la. nee na weccet ci gént tamit dana firi wërsëg wu yaatu ak ay bénéfice, ay yokkute yoo xam ne danga ko am ci la ngay yëngu. nee na dana firi tamit alal ju bari joo xam ne dana ñëw. bokk na ci gént yooyu maanaam table nga gént ñu dressé table teg ci ay lekk yu ne, kooku tamit dana firi wërsëg boo xam ne dana ñëw te alal ju bari lay doon, ba doo jaaxleeti sax dund. nee na ki nga xam ne dafa gént gis maanaam table boo xam ne ñu ngi ci teg ay lekk, table bi rëy rëy gudd, nee na alal ji noonu lay toll, maanaam selon table ja na mu toll ak lekk yi nañ ca bëree rek, alal ji noonu lay toll ak bénéfice yi ak yu mel noonu. nee na bu fekkee table bu ndaw la tamit day firi wërsëg woo xam ne wu tuuti la rek. nee na bokk na ci gént yooyu gént couleur bu verte, kooku day firi wërsëg wu barkeel. moo tax Ibn Sirayni wax ne couleur bu verte ci gént day junju ay mbir yu baax yu bari, ay yiw yu bari yu ñëw ak ay xéewal yu yaatoo yaatu. nee na ki nga xam ne dafa gént dugg ci place, nee na mu gis fa am mbay moo xam ne mbay mu verte la, mu gis maanaam jardin bu verte wala tool. nee na kooku nee na dana dugg ci projet boo xam ne dana ko jural wërsëg woo xam ne wu yaatu wu bari la. nee na lépp loo xam ne danga koo gis muy lu verte ci gént, kooku day firi wërsëg woo xam ne wu bari la. nee na bokk na ci yi nga xam ne dalay bégal ci wërsëg ak alal joo xam ne dana ñëw ci gént, mooy gént tabax. nee na kooku day firi wërsëg. gént di tabax kër gu bees, kooku dana firi liggéey bu bees boo xam ne danga ko am, te liggéey bu am ay avantage lay doon ak ay njëriñ. rawatina nag ngay tabax kër goo xam ne kër gu yaatoo yaatu la. niki noonu tamit nga gént di tabax bureau wala place boo xam ne fu ñuy commercer la, centre commercial wala cantine, nga gént di ko tabax, kooku tamit wërsëg la woo xam ne alal ju bari lay doon. nee na nga gént di tabax kër, nee na nga gént di tijji buntu, bokk na ci gént yi nga xam ne aussi day firi wërsëg woo xam ne wërsëg wu bees la, maanaam lu bees loo xam ne amoo ko woon, lu yokk ci sa alal ak sa am-am. nee na ki nga xam ne dafa gént daal di ubbi bunt boo xam ne bu yaatu la, nee na mu ubbi ay yeneen bunt yu bari ubbeeku, day firi ne ci dundam maanaam yàlla dana ko ubbil ay bunti wërsëg yu baree bari, te loolu yu barkeel lay doon. nee na nga gént tijji ab kànnaar wala nga gént yor caabi di tijji, kooku tamit bokk na ci bonne nouvelle yoo xam ne daf lay bégal ne sa wërsëg dana ñëw, waaye ci anam boo xam ne bu yéex lay doon.
nee na ki nga xam ne dafa gént gis jëmm joo xam ne daf koy jox caabi nee na kooku mooy koo xam ne dana liggéey ak yow ci loo xam ne dana la jural wërsëg. kon yooyu bokk na ci yi nga xam ne kon day firi wërsëg wu bari woo xam ne danga ko am hakaza kon ñu doyloo ci yooyu rek incha allah.